وجهت كل للودود الصمدي ذا خدمة للمصطفى محمد وجهت كل للودود الصمد ذا خدمة للمصطفى محمد الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله لله بسير الحكيم الخليل مع نبي ولد عبد المطلب بدل لي سنة القاسمين ربي بجاه المصطفى بن هاشم لجاد ربي بنوال قدنا بالمنتقى المختار من عبد المنام دعاء يستجاب بالمغفي ربي بالمختار بالحسين أزل للمنى بلا سلام ولا غرور من نبي بكلام لجد بخير وفني مدر ربي بجاه المصطفى بن مراد طيب وادي برون سامي يا بدن بمطلق النقاب يا الله يا زلال والكرسي صلي بتسليم على الغيب يا رب زولي جملة المطالب بلا حساب بالنبي الغالب بديع سقم لي كل ساري وكل يوم بالنبي يا خير ناصر وخير مالك منصر وملك يا بن مالك خبيئتي وعزتي وندري كونك لي فليكن بندري رل الردى وليهب جنانا بالمنتقى المختار بالكنانا جلي بما فيه أمير خيمة وقيلها بمن أدى خزيمة ñu fii ci Bustaanu Arifina ñëwoon ci gàmmu gi waaw sëñ Baba ñu ngi lay laaj noo gisee ano gàmmu gi yooyu noonu. sëñ bi de gisee wuñ ko noonu ñu ngi sant daal gis nañ ci daal ak jëm ca kanam bu baax a baax a baax dañuy ñaan nag ci dooley sëriñ bi chaque at ñu gën a jëm kanam ñoo ngi ci ñaan ndimbal tamit ñu gën ñoo jàppale ba niñ ko bëggee ñu koy defee noonu guddeeg Seydina Mohamed moom lu ci waay def rek lépp rek da nga ko gis waaw dañuy ñaan nag ami xéwal ba liggéey bi gën a mën a jàppandal ñoo ngi tuub nag ci kàddu yeeg yooyu dañoo xawuta mën a wax ci kii waaye lépp rafet na nag gis nañ yéene ji gars yi jàmbaar ji ñuy doxe yëpp dañuy ñaan nag suñu borom fay leen seen xol yéen ñëpp ak tu tànk yi fi nekk yëpp rek jërë ngeen jëf. jërëjëf suñu Baba jërëjëf sëriñ jërëjëf waaw jërëjëf waay. waaw ñu ngi laaj suñu côté mbay suñu côté waaw suñu côté suñu Talla Mbaye noo gisee gàmmu geeg gars yi Pastef beeg yooyu noonu daal ñu ngi koy. doole sant yàlla rek te xam ne mooy li ñuy war def ko ñàkk ko def mooy li ñuy war quoi xam ne fii mooy suñu barab ñun fi lañ am quoi te lu mënu ñàkk fi lañ ko war a mën a defee jee fas yéene ñëw fas yéene beral donga yi fas yéene beral ñëpp kàttanu Seydina Muhammad tey ñaan yàlla seen borom rek barke te yokk quoi ndax suñu yéene ëpp na lii mais ndax comme que lu leen toll nañ jiim rek jaayante liñ tolloon mu gën a mën a yokk te balaa yàgg yàlla seen borom may ñu xéwal ko ñu suñu seex lañ am te moom lañ doyloo te fii lañ am tamit fii lañ yaroo fii lañ defee lépp war nañoo ma gën a dool sant yàlla te di jéem a def leen tout le temps rek ñu fi jéem a nemmeew def dañu war ñun comme que moo ñu war sant yàlla bu baax nag alhamdulilah. waaw jaajëf suñu côté waaw ñu ngi laaj sëñ Moustapha noo gisee gàmm gi yooyu noonu daal. waaw di gërëm ñëpp ñaanal ñëpp jàmm yàlla jàmm yàgg yàlla jàmm yàgg bak si
góorgóorlu leen rek incha allah jërëjëf wa musrikin bil mustafa min mudrika barini allahumma fi qiyasi biman ja'alhu ya ijasi unsur janabi nasir wa adal ولك قلبي بجاه المدن أبدل علي ربي أنزار فيك وفي خير الورى نور النساء هديتني يا خير هادي القدوات أنت السدي الوعد بأفضل المال وابتلي فلني للجنان يرفع كل للنبي العدنان بركة الصديق والفاروق جامعة المجموع والمفروق أكرم رب العرش ذا النورين ووالد السبتين في الدار